فجاءتني يا خليلي بسرور الهنا فجاءتني يا خليلي بسرور الهنا واجعل جهادي كيوم بدري ولي بارك في البنين والبنات بسورة أولى والهديات سخلي بجيه ولودا منجبا تريد عارفا علي مرتبة mbokk julit yi mbokk taalibe yi mbokk àddina bi mbokki Bawol mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di balu àq ñu ngi leen bal xaq di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila a Seex Muhammadinil Muntaxa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loo fadum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri yàlla na ko yàlla def ci moom def ko ci mbooleem nag njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp ñi toog seen toogwaayu waajur ya ak ñi toog seen toogwaayu maam ya alhamdulillah ngeen jéggal ñu مكسي وفي سفري لو شكوري في دار السلام وفي طوبى بذكر حكيم قد نفى ضرري سألت ñu ngi jéglu baax a baax di ko ñaane itam mboolem seex yoonu murit ñoom ñëpp ak ñenu yirif waaye noonu itam lañu koy ñaanale mboolem xulafaaw turux yi nekk ci réewum Sénégal ak ñenu yilif mbokk yi di nuyu bu baax nag ak a siyaar suñu waajur wala ci Touba Darou Khoudoss di Sëriñ Bassirou Dieng di ko ñaane yàlla subhaanahu wa taala moom itam sàmm ko aar ko taxaw ko ak njabootam waaye noonu itam la ñu koy ñaanale kilifa kër gii ñu nekk di Sëriñ Mahamad Diop Thiat waaye noonu itam la ñu koy ñaanale mboolem personnel bi ne ci kër gi ak auditeurs yi ak auditrices yi bàyyi xel ci rajo Baol Médias FM 88.5 rawatina nag ñi nga xam ni saa su ne waxtu wu ne ñu ngi bàyyi xel seen émission bii di xew-xewu jamono ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi min al xaqi ila al xaqi hatta ataan yaqi incha allah rabbi mbokk yi su ko defee rek comme niñ ko baaxoo defee di nuyu auditeurs yi nga xam nag auditeurs yi nga xam ni saa su ne ñu ngi yëkkati seen crédit di dugg ci émission bi ñooñu itam nag force ñu bele leen ak am nuyoo bere leen ak cant ndax itam ñu am solo lan ci émission bi waaye ñu am solo lan ci jitaay bi mbokk yi comme ni ko baaxoo defee rek noonu lañ ko fas yéene defaat incha allah tey jii ci talaata ji tombeeg ñaar fukki fan ak benn ci weeru novembre 11 mois 2023 seen émission xew-xewu jamono ngeen ci ànd ak seen oustaz wala seen xarit boog seen soppe oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi talaata bu nekk bu 22h jotee daa mel ni nag xaw nañoo fa tabaarakallah waaye lépp ñu koy jéggulu rek xam ni du suñu bëgg-bëgg waaye nag li ci ëpp demukaay mooy xaw di jafe léeg-léeg rek alhamdulillahi jasira ni'ma wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma ma saa'iri alihi wa ashaabi al a'imma wa aqta'i li xadimi rasuli alkaasul qumma wa atlubu ridaahu kama asla umur umma mbokk yi
ñu ñëwaat rek ci seen émission bii nga xam ni mooy xew-xewu jamono ginnaaw bi ñu jaajëfalee suñu technicien di Serigne Fallou di nuyu baax DJ Big Man ñu ngi ko siyaar baax a baax moom itam mbokk yi xam ngeen ni xew-xewu jamono toujours actualité lay doon liy xew ci jamono ngir jéggoon nag ci kàddu gi saa su ne waxtu ne liy xew la ñuy waxtaane ak itam la nga xam ni moo cay pas-pas ak lañ ca war a jëfe ci lislaam su ko defee rek nañ ñu xam ni ginnaaw ba ñu ñaanaate suñu mbokk Palestine yële di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm leen aar leen muccal leen ci yooyu nga xam ni moo dalan seen kaw yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla ko def nga xam ni tooñ nañ leen tooñaa nga koo xam ni ku di julit ilaa qiyaami saa waroo ko fàtte mbokk yi fii may wax ak yéen li Israël rey ci Palestine ëpp na fukki junniy nit li ci dee ci ndaw daanaka booy xool ëpp na juróom-ñaari junni léegi nag mbokk yi bu ñu xoolee ba lii di wéy ci àddina bi rawat na muy wéy di dal suñu mbokki julit te ñu war a adduñu mbokk yi kenn ku nekk am nga ci part de responsabilité waaye nag mbokk yi di jaajëfal ambassadeur Palestine gis nañ ko barki démb ak dikkam fii ci Touba muy ambassadeur bu bees bu fi nekk di siyaar kilifa gi Cheikh Modou Mountakha ñu ngi koy jaajëfal baax nag di ko massaw di ko jaajëfal di ñaan yàlla loolee dal seen kaw sunu borom dindi ko ba mu sa wicc yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla ko def su ko defee rek mbokk yi ginnaaw ba ñu jaajëfalee Palestine ñaanalati leen ñaan googu ñu leen baaxoo di ñaanal muy kullama awxadu naaran lil xarbi atfaaha Allah kullama awxadu naaran lil xarbi atfaaha Allah kullama awxadu naaran lil xarbi atfaaha Allah yàlla ko yàlla def ci ñoom lépp lu nar a xambu lu nar a yëkkati ci ñoom lu dul noona yàlla ko yàlla giimal yàlla ko yàlla fay ba kenn dut ko dégg te yàlla alagal na suñu mbokk Israël yi ci tiis wu métti yi ñu teg suñu mbokk yee duñ ci dañ mukk di ko wax saa su ne waxtu ne mbokk yi su ko defee mbokk yi ñu ñëw nag ci yii xew ci suñu réew mii lëj-lëj yi lëj-lëj di ne ci réew mi lëj-lëj yi nga xam ni saa su ne waxtu wu ne biñ ci daloo àddu ba léegi saa su ne day gën di lëj ndax ay lëj-lëj la yu ne ci réew mi yoo xam ni ñi koy def ña ngi koy gën di def ndax gisatuñ ku leen di déet ndax faalewuñ population bi yëguñu sax ñu ngi dund lijjantiwuñ leen seen bopp leen ñor ñi nga xam ne kus néew ñoom lañ doon yaakaar kus néew ni mën nañoo wax ba tax ñoom ñu xaw a ragal wala ñu tiit muy kilifa yi noppi nañ mbokk yi kon ku mu neex lu ko neex da koy daal def ci askan wi kuy wax kuy addu kenn moo tax population bi mu jot sëkk nag ñoom seen bopp ñu amal seen bopp fulla amal seen bopp fayda gën a xoolaat fu ñu bëgg sunum réew dem fa mbokk yi ñu jéem a dox jëm ca loola te yii nga xam ni moo li yàq réew mi te ñun ñëpp ñu ni ko tegg ay bët gis ko kenn ku ci ne gis nga ko nga wax ko ak nga ñàkk ko wax ki nga xam ne gis na li yàq réew mi te ma xam ne li yàq réew mi kat moom intérêt da cee nekk kooku du wax te moo bari ci réew mi muy kilifa ak diine muy kilifa ak aada bari waa ne ay kilifa diine yoo xam ne ni réew mi jëgut doxut li koy yàqal nii ñu jàkkaaroo waaye duñ ci àddu ndax seen mbir ngi dox ñoom am na ay kilifa aada yoo xam ne bu ñu toogee seen néeg xam nañ ne mbir mi doxut jëgut xam nañ li koy yàq waaye duñ ci àddu ndax seen mbir ngi dox ñoom ña nga xam ne nag ñooy population bi ñoom ñoo nar a sonn ñoom ñoo nar a dee ñoom ñoo nar a am jafe-jafe waaye bu ñu noppi mukk bu ñu tayyi mukk nañu dox rek ndax alquran waxa na ni alif laam raa xulibati ruum waaye wa hum min baadi qalabihim sa yuxlibuun wala sa yaxlibuun
wax muñ leen xam nga ginnaaw yow dañu laa not dañu laa nappaaje dañu laa nangam waaye nag bu loolu jàllee wahum min baari xalabihim sa yuxlabuun ginnaaw noteel gii ak jaay doole gii ak yu bon yii ñu ni def ak yu métti yii ñuy def te kenn adduut sunu borom nee na yàgg bi yéen askan wi yéen am ndam sénégalais yi bari na ñoo xam ne billahi wallahi taala anduñu kenn ku di politicien mais nappaatekat yi ne ci dëkk bi tooñkat yi nekk ci réew mi bañ dëggkat yi nekk ci réew mi ñooñu la ñu mënta defal am réew nag su fekkee dañu koo yor ci ak tooñ yor ko ci ak kumba am ndey kumba amul ndey yor ko ci ku ma neex àndal ku ma neexul du ma ànd ak yow yor ko ci ku ànd ak man loo bëgg def ku àndut ak man ma tëj la am réew bu dee doxaloon moom a réew du démocratie démocratie nag yomb na loo ci seen làmmañ yi mais doxaluñ ko waaye nañu muñ te fi ñu teg suñ tànk buñ ko teggi ndax lii ñuy xeex 50 ans ci kanam la bu ñu yaakaar ne tey rek ak soo mbir bi daa war a réglé wu déedéet 50 ans ci kanam nit nag su fekkee yow julit nga xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon doxale yow li nga war a doxal mooy continuité mooy fexe ba fi yonent bi tegoon tànkam ba xàll yoon wi Seyxna al Xadim suñu yaakaar ji fi mu tegoon tànkam ba xàll yoon wi yow boo ñëwee xàllal bul kebele bul fexe ba nekk koo xam ne say doom say sët mooy suñu ay doom suñu ay sët bu ñu ñëwee ñu ñëw ko suñu baay fi nekk na suñu maay mi dañoo yaccaaral mbokk yi loolu gàcce la ci sénégalais yi loolu gàcce la ci ñun nanu fexe ba wan leen aw yoon teg leen gindi leen ba bu ëllëgee buñ fiy jóge bàyyi leen ak Sénégal bu baax bàyyi leen Sénégal boo xam ne dafay am démocratie bàyyi leen Sénégal bu jub bàyyi leen Sénégal bu am diine bàyyi leen Sénégal boo xam ni ñun fa nu tëdd sunu yaram dee mën a dal sunu xel dee mën a dal ci ni bàyyee na nag sunuy doom bàyyee na sunuy réew mu baax mais xam ngeen fii réew mi toll tey mag ña ku leen yéen fii réew mi toll xam ngeen yéen ñëpp ni fii réew mi toll ku yéen mag ña danaa Sénégal tollu fii ci jafe-jafe Sénégal tollu fii ci méttal si askan Sénégal tollu fii ci noonoo Sénégal tollu fii ci rayante Sénégal tollu fii ci bañante Sénégal tollu fii ci ay xarfa fuufante nga xam ne ku mën a yóbbu sama waaye def ko kenn xalaatul yàlla kenn xalaatul yàlla mbokk yi ba kañ mbokk yi nañu xam ni dund la guy jeex la ku koy dunde dund goo xam ne du jeex ba faw mbokk yi sa xel yaakaar naa ni boo nee wér nga wéroo ñii ngay gis ci mbedd yi te di ñàpp ñu wére di wallahi ñoo la gën a wér ndax ñooñ sunu borom tegu leen bàkkaar tegu leen lenn te ñi ci ëpp ci ñoom bu dee àjjana la jëm ahlul balaa laysa lahum misaan wa laysa yasru bihim diiwaan la sëñ Tuubaa te masal ko jinaan waaw kenn du la jël seen mbir ëllëg ñoom ñooñu nga xam ne noo amoon ay gàllankoor ci àddina muy ahlul balaa léegi nag yow nga man lépp yàlla jox la ay bët jox la ay tànk jox la am xel nga jàng am expérience di nax saw askan léeg-léeg nga dégg ko wax ci ñoom da ngay tiit léeg-léeg nga dégg ko jëf ci ñoom da ngay tiit ba kañ mbokk yi ba kañ te li ci ëpp ci ñoom koo ci wax mu ni man day ab julit la bu añ màkk ñëwee ñoo fay fees sénégalais yi añ màkk gu ñëw ñoo fay gën a bari su màggal ñëwee ñoo fi ëpp su gàmmu ñëwee ñoo fay ëpp léegi nag loolu lan la bu def lu bon ñoo ci dàq def lu bon bu nax siiru askan ñëwee ñoo dàq nax siiru askan bu njublang ñëwee ñoo dàq njublang mbokk yi ba kañ kon ñun ban façon nit lañu ban façon julit lañu yàgg naa koo laaj ban façon nit lañ waaye ban façon julit lañu julit boo xam ni xooloo luy dagan ak luy xaraam li la intéressé rek xooloo luy dagan xooloo luy xaraam mais yow li la intéressé rek mbokk yi googu njulit warees na koo xool te njulit googu rek moo am Sénégal nag kenn ku ne yaa ngi koy dundee sa arrangement maam ni mu la arrangé rek nag kenn ku ne noo koy dundee njulit gi fu mu toll nii
da nga wax Fall ni ko lii ak lii mu ni man nii la ma arrangé oustaz waaw kenn ko ne su fekkee yaa ngi xool nam la arrangé googu dund du jag bu ma nee dund gu jag nag waxuma dund gii gaa yi dund étage yeeg immeuble yeeg oto yi googu dund jagut dund gi jag mooy ki àddinaam sell alaxiraam sell googu mooy dund gu jag loo mën a am ci àddina te sa alaxira sell sa dund jagut loo mën a am ëllëg te amoon fii dara sa dund jag na maa li ma wax mooy ku amul dara ci àddina waaye ëllëg am na fa dara ak dundam jag na yow mi gàddu lépp gardaajoo li nekk ci àddina lépp nga téye ko sa loxo te amoo fële dara sa dund jagut léegi nag ñun dañoo xool dund gii daal di ko aakimoo téye ko ni ko taraw liis ni ko nëkkatum bàyyi nag dund gële loolu moo ñu daal bu ñu xoolee bërki démb wala démb xam nga ñu dégg na président bi ko waa Sud Afrique dalalee am na ci ay kàddu yu mu wax yoo xam ni ba tey damaa yéem ndax dégg naa ci ñaar bu ma fu ma waxee ni biñ ko laajee ci mbirum Ousmane Sonko mu ni loolu moom amul lu mu ciy réccu amul lu ko ci man dara përëju ko ci daal dara amul lu métti ci moom wala lu garaaw ci moom loolu la wax beneen ba bi ma gën a métti mooy mu ni li ko gën a neex bi ñu ko laajee li ko gën a neex ci duusaa yi réew mi mu ni moom ni mu yombala dund bi ak ni nga xamee ni tey maam ci misaal nit àll yeeg waa kaw geeg yooyu mu ni gis nañ seen bopp ci ni mu yore réew mi ci wàññi dund gi man ko déet président nag taxawal na taxaw est-ce que président li mu wax est-ce que seetlu na ko est-ce que président li mu wax foofu seetlu na ko dëgg-dëgg mbokk yi ñun ñëpp ñu ngi nii mbokk yi ana ban dund moo wàññeeku bu président ni man ci loolu la gën a bëgg du saa yor réew mi nee comme dund gi mu wàññi nii ba nit ñi dund ci dund gu neex nga xam ne dund gi seerut nee loolu moom bokk na ci gën a kontaan loo mbokk yi allahu akbar mbokk yi allahu akbar mbokk yi ana ban dund moo wàññeeku mbokk yi sénégalais yaa ngi nii dégg mbokk yi Sénégal lu seerul tey wax leen ñu ko lenn loolu lii seerul wax leen ñu ko président mii tey bi ñu koy jox réew mi 2012 koo wax nanu jox kii réew mi lañ doon wax nanu jox kii réew mi lenn ci maire yi ak paay rek boo ñoo ànd ak Abdoulaye Wade waaye gone yëpp koo wax mi nañ jox réew mi benn ci man waaw nanu jox kii réew mi lañ doon wax ngir lan ñu wax ñu ni koo xam ne ma ngi juddu après indépendance ba pare itam bi mu juddoo ndaw la ñuy ndaw jeune la ñuy jeune dina xam lu bari ci àddina dina mën a yërëm ndaw ñi dina xam ndaw ñi di yëg dina xam mit yi xew ci àddina bi dina xam mit yi xew ci ndaw ñi nangam ak nangam ñun ñëpp la doon wax mais kara bi ñu ko falee ba tey jii ci la suñu coono gën a yokk bokk yi nañu waxante dëgg kenn ku ci nekk la nga doon dépassé dafa yokk bari waari ñoo xam ne tey su fekkan ni avancement am na dëgg-dëgg seeni kër mën naa nekk étage mën naa nekk ay immeuble mais lu ñu yor def ko ci dépasse toog ndax lan mbokk yi réew moo xam ni dëgg nag mbokk yi xam ngeen ni réew mu métti dëgg boo ko wér ñëwal Sénégal jëru ngay def feneen ci dund gu seer amul lenn looy laal lu yomb kon nag président bu ñu la déggee nga ni li la gën a neex mooy comme ni dund gi yombe ci askan yi seen loxo jëtul seen ginnaaw loolu ba tey ñun lu ñu jaaxal la wala su fekkee dafa amoon beneen Sénégal boo xam da nga koo jiite te bokkut ak fii nga xam ne nga leen wàññil dund ba loolu ba tey ñu xam ko mais bu dee Sénégal bii ñu xam ñun wax dëgg yàlla gisuñu dund bu fi wàññeeku gisuñu loo fi def ci wàllu dund loo war a jóg di ko wax déedéet gisuñu ko benn yoon am réew nag mbokk yi suñu demee ba maam nit ñi dañoo àgg ci fetteerlu li ñuy wax fetteerlu mooy nit ku resatu kenn faaleetoo kenn amatoo koy rus amatoo koy xool amatoo koo raa bu doon mooma li nga am réew bu tolloo foofa réew bu dansama ngi noonu te réew bu tolloo foofa bu kenn wadd rek dal ci ndaw ñee déedéet maam ay mag yu xamali la woon ci réew mi ay mag yu ñàkk kersa
ay mag yu ñu yarut ay mag yoo xam ne seen bëgg-bëgg képp leen ñor waaye xool luy avantage Sénégal am réew nag bu tolloo ca ndaw mag ña ñàkk kersa gone yi dañuy ñàkk kersa su tolloo ca mag ña jubuñu gone yi dañuy dëng su tolloo ca mag ña duñ wax dëgg ndaw ña duñ wax dëgg su tolloo ca mag ña dañuy wor ndaw ña dañuy wor am réew noonu lay tëdde même ñi ko jiite bu ñu jubee askan wi dañuy jub ndaw ñi dañuy jub ñi ko jiite suñu dëngee askan wi dañuy dëng ndaw ñi dañuy dëng noonu la yàlla bindi àddina kon mënuñu Sénégal ba ñu xaman démb ak Sénégal bi ñu xam tey ça fait deux yàgg naa ko wax tey ku yeewoon sa maam ya ak suñu baay ya ni ne Sénégal bii la ñuy dund dañ naan déedéet mbokk yi am réew doo ko defar rek tabax ay tëli tabax ay pont tabax ay nangam ak nangam askan day dem ba toll foofa mais sénégalais yi li ñu gën a soxla dëgg-dëgg ku leen sàmmal seen kaaraange li ñu gën a soxla dëgg-dëgg ku leen wàññil dund bi li ñu gën a soxla dëgg li ñuy dunde di dëkk di bàyyi ko fii ci réew mi nga xam ne li ñuy jëggaani mënta ñàkk waa du bari yow ceebu waalo baa ngi nii tey da ngaa gis ko lekk ceebu waalo bii kan moo koy lekk Sénégal suñ diw gii ñoom diwu gerte gi nga xam ne suñ maam bi ci leen daan dund musuñoo cancer musuñoo am diabète musuñoo nangam ba fii ñu toll di dund téeméeri at juróom-ñeent fukki at ak nangam ku la ci téye nga xam ne góor la téye ba bi nga am juróom-ñeent fukki at da ngay ngénte diw googu tey ña ngi koy bañ loo ngir lan ak diw gu ñu importe di ko dugal ci réew mi ngir bëgg jigéen ñi koo ci ne tey diw segal gaa yi daa diw nangam gi laay jënd man dama diw di ndax lan yàq leen seen i xel yàq seen i bopp ngir lan ngir matadik état ba kañ mbokk yi te ñu waran di dund suñ diw gi nga xam ne diwu gerte la ñu xam li ciy njariñ mag ñi dañ ko daa jël wut machine segal dem segali ko jël rakkal gi jox seenu jur bu fekkee yoroo jur goo jox nga jaay ko mu jëral la njariñ diw gi jural la njariñ ngooñum gerte gi moom it nga jox sa jur wala nga jaay amul lenn luy di wàcc ci gerte tey ñu sëkkal la diw gerte gi yaa ngi nii seen waa kër kenn ko ci sa kër di togg diw gerte rek amut même diwu sasaam sii fu mu toll nii tey bu ñu ko fexoon ba partage ko ci réew mi baykat yi di ko bay genn diw gënu ko mais fexe nañu ba nax ñu am na diw yoo xam ne boo ko jëfandikoo woon ñu ni yow li nga jëfandikoo baaxut am na ceeb yoo xam boo ko lekkoo ñu ni kii nangam dangay dem ba yow sax da nga ko rus a jënd ndax la boo ko jëndee ñu xeeb la bañ fan la nekk ban réew la nekk ceeb waalo baa ngi ni ki nga dendal kër fekkee dafa jënd beneen ceeb bi moo xam mu jënd américain wala bongo wala nangam publicité ba damay waxtaan nga xam ne yooyu yëpp tey boo ko jëndee tey man ma dem jënd ceebu waalo ñu ne ndeysaan amul dara ceebu waalo bii ne Sénégal lay jënd ñun ceebu américain lay jënd ñun bongo lay jënd ba kañ nga daal li man itam kon damay jéem a bañ lu kon man du ma jënd ceebu waalo naa dem jënd ci yeneen ceeb yi diwu segal gii bu fekkee kee daa jënd buloo 20 litres yi diwu nangam yow nga jënd bu diwu segal buloo 20 litres bii jigéen ñi seen biir ñooy commencé naa yéen diwu segal ngir am ñu ne diwu nangam nañ la di kii ngir ne commencé daal di nga commencé yow sax mën ngaa xeeb sa jëkkër ci loolu yow ko jigéen ki maam yooyu leen dugal suñu bopp yi gëm looñu tubaab yi ñoom ñoo yore li baax ñoo yore li jag ñoo yore li nangam ñun leen am baaxul ay foo leen yor li ñu yor dara jëgu ci ba nu gëm ko nag te loolu la nar a jëmal suñu njaboot gi bu ëllëgee nag mbokk yi réew mi day gën di métti te kenn du ko faj man maa la ko wax bu ko defee ñu gëm looñu ba tey ni sunu njàng baaxul ku ci man dara daal yóbbu sa doom France wala nga yóbbu ko Canada maam li ñu gëmloo moo bari amul lenn fu mu toll nii loo xam ne sénégalais ña ngi koy lekk dëgg-dëgg di ko def ci cin yi boo xoolan tey sa soxna bu taalan añ nga xool ba ni mu yàkke lu ci néew moo jóge ci réew mi li ci ëpp importé la yoon sa kër boo duggee xoolal lu ci bari laa wax lu ci ëpp importé la waaye li nga xam ne ci réew mi nga ko jënde bëriwu fa Sénégal usine buy liggéey njiit laay tubayu njiit laay donc usine buy liggéey foofu amul Sénégal tubayu njiit laay ji donc réew yu gën a tardé Sénégal bokk na ci te am lépp nag lu ko waral ay njiit yu manqué ay njiit yu desee mat ay njiit yu fonkul seen réew ay njiit yu fonkul seen askan ay njiit yu fonkul seen population xam nga lu ne xëccoo ak a giiroo ay milliards ba kañ milliards yi fu fan la jëm yow 8 milliards 15 milliards 10 milliards 30 milliards 40 milliards ba kañ
li ab julli est-ce que war na koo yor sax ab julli est-ce que war naa yor lii ba kañ laa xamut te yow askan wi dénk la téyel nu daanaa ko wax ci président bële ci Rwanda bi ñu koy doog a fal ab 406 la jënd 406 la jënd di ko daawal ab 406 bii nga gis moom la yoroon di ko daawal bi ñu koy doog a fal mbooleem di gouvernement bu yore ci ay oto yoo xam ne yenn yaa ngi ay 80 millions comme su oto yi kii oto yi yëpp da koo ramassé jaay ko def ko ci askan wi non président nii la war a doxalee yow li ma la wax na nga ko seetlu tey président Sénégal bu génnoon tey di dox oto yi koy dar bu président France génnee oto yii dar président Sénégal du dar président France président Amérique oto yii dar président Sénégal du dar président Amérique président yi réew yu mag yëpp laa la wax boo xoolan tey seen oto yi ñu yor oto yi leen di dar oto yii dar fii sunu président yi ñun africains yi mooy gën a seer mooy gën a bari mooy gën a nangam loolu mooy lan mooy dañoo xam ba xamaaral te ñoraguñ sëñ Samba yàgg na ko wax loolu moo ñu dal commencé di roy ay tubaab commencé mel ni ñun lu nu war a dañ ko war a jéggaan ci tubaab bi nangam ak nangam war na dem kilo ceeb waroon naa mën a jar 200 francs wala 100 francs wala 150 francs litre diw bii 150 la doon suñu diw ñu bay gerte bay sisaam ni diw gi bu mu génn réew mi nañ koy dundee bay dugub bay mboq maa defar sunu mburu ak sunu laleen ak laleen bay yi nga xam ni moo ñuy andil njariñ ci réew ñu mën cee def lépp loo xam ne bëgg nañu koo def dafay bari kenn mënu koo lim mais yooyu yëpp la ko fi naa ñukk fu mu toll nii mooy ayo boo demee daara Jolof ci nawet bi soow bi dañ koy tuur soow mii soow nag ak ni mu baaxe ci doomu aadama ak ni mu mën a andi ak wér-gu-yaram dañuy tuur soow bi dem jëggaalilu nag ma neen soow andi la ko xamoo nuñ ko liggéeyee ba kañ li ma lay wax nii maa bëgg a lewat ban commencé comme heure yi rek loolu nii rek nga xam ne tey nag yi lekk na ba suur boo demee daara Jolof bu dooyu mag yii dañ koy tuur fu dee loo am boo demee foofu am fa soow loo am rek am soow ba kañ loolu est-ce que état wërta mën a def noo xam ni soow moomu askan bi ko mën a jëfandikoo soow yi ngay dégg ñu naan nangam ak nangam bu ñu ñëpp ñu koy jënd ko jënd suñuy doom ak suñuy sët ñu muy sun soow mii ñu defar ko moom normal ñu ne ko jariñoo mu durgaa ci askan wi waa daara Jolof gi koy liggéey gis seeni nag di am soow moom ñu am ci njariñ ñoom itam mu bañ a génn askan wi adi jëkka lii ma leen di wax lépp nag noonu la demee ci réew mi boo demoon tey Casamance bu mango ñoree da ngay tudd yàlla da ngay rus dañ koy falang di sànni ak xolam mango ni mu amee importance réew yu bari dañ ko bëgg mën ni ko am noonu la fa yàqoo maanaam ñun ci am ñoo danoo yàqu ñun maam fu toll yi ñoo mënta jagal dara ndax dañoo jël suñu lépp wékk ko bitim réew ba kañ mbokk yi kañ la ni avancé ñun kañ la ni am réew moo xam ne tey di jëkkaat dama soxlaal lu bari dama ko soxlaal lu bari ndax li mu am maa ngi koy am jug maan mii dama ko soxlaal ndax li mu am maa ngi koy am kañ lay doon am réew dañu koy nos am réew dangay fexe ba réew ma avancé ci seen waag naa ko wax nee naa am réew du avancé mukk ci làkku jàmbur Sénégal fii ñaata nga fi yàq olof am na benn xibaar kat mooy dégg ci télé yu mag yi télé yu ngan yi lépp lu muy wax aw la koy wax aw kara maa wax ne waa kii est-ce que duñ ko woo jàngale ko olof ndax aw daa am bay Cheikh Rijaal mooy dégg am ak nangam aw yoon am ndaje kay waa doone aw ndaje déedéet aw yoon am ndaje yu bëree bëri ci baat olof yi nga xam yooyu yëpp da nga ko yàq boo yàqan benn mot France àdduna bépp commencé di reetar wala ñoo nangam benn mot France rek nga yàq ko àdduna bépp commencé naan ni mu ko bindee wala ni mu ko waxee léegi nag kon ba kañ réew moo xam ne sa langue yi boo ko yàqee garaawul kenn du ko kii amul problème benn mot boo xam ne langage ba da nga koo jëggaani képp jëriñu la tous nga bëgg yow boo ci juumee benn àdduna bépp commencé ne lim ko làkkee nii boo waxul langue naa aw langue képp la du tous sa langue bopp bii kenn dégg ko fu mu doon Sénégal yëpp dégguñu olof kenn déggu fi olof coolee bare wax ji rek dara dégguñu ko ci olof rus nañoo sax ci yenn jotaay ñu ci wax olof dangay koo xam day jéem parler loo xam doo wax sa làkku maam yi làkku maam yi lu ko gën nit nag du avancé ci làkku jàmbur mukk ci am réew du avancé ci làkku jàmbur am
réew du avancé ci maami jàmbur ay maami jàmbur wax naa ko ba tey ni école yii di école Sénégal yii muy école tubaab bi dañoo war a jàngale suñu maam yi jàngale wuñu leen dañ leen di mosal rek fu doon Lat Joor Jóob xamoo dara fu mu doon yóbbu ci histoire am daanaka tuut lan la cay mosal Lat Joor Jóob dong laa wax tuut lan la cay mosal Samba Yaay Faal tuut lan la cay laalal Samba Lawbe Faal tuut lan la cay laalal Alburi tuut lan la cay laalal Buur Alburi tuut lan la cay laalal kii ñuy wax Aline Sitoé Diatta tuut lan la ca laalal ni maa fu mu toll nii ñii ñëpp dañ la cay mosal tuut doo xam dëgg-dëgg histoire ba sëriñ tubaab yi ñu bari fu mu toll nii ci tubaab yi yaakaar nañ ni lu baree bari loo xam ne ñu ciy nettali yoo xam wérul lu ko waral ñàkk a gëstu jàngaluñu sunuy maam dañoo mosal dem nag jàngi maami tubaab yi ba kañ fexe leen avancé ci maami tubaab yi ñoom yëguñu sax ne Sénégal judd na Sénégal judd na tubaab yi yëguñu loolu ngeen na fi di jàng maanaam maami tubaab yi ba mokkal ko teg nag kañ ngay avancé sam réew am réew boo bëggee avancé da ngay jàngale say maam da ngay lakk saw lakk da ngay fexe ba am sa xaalisu bopp réew ci ñett yi lay avancé sa njàngalay maam sa làkk réew ak sa xaalisu bopp loolu mooy avancé lu am réew Sénégal la jéemu ci dara te xalaatu ko dige kañ la Sénégal yi avancé laa wax nii ñu xeebe suñu bopp ñun président yi fi nekk koo kenn ku ne bi laaj réew mi lii la wax nangam ak nangam ak nangam biñu la falee daa mel ni yow waxoon lii seen vidéo yaa ngi fi seen vidéo yaa ngi fi président bii fi nekk tey bi doo ko falu am na ay ministre yoo xam ne ci laay waat la nekkoon lu ne yekk nañ ko tey jii ña ngi ko ne katiw ni ko tarawlis ni ko nëkkutum mel ni mosuñu ko wax dara kon askan wi ñoru leen seen bopp leen ñor askan wi ci am moo leen ñorut moo tax na ma ne ci 2024 gii ci la sénégalais yi man daal buñ ci yeewul yaakaar naa man wax sax damay pare ci ay rajo ndax dama bu fekkee askan wi nanguwuloo yeewu ci 2024 ji xool am expérience jéem a xalaat gis nga dafa am benn mbaam bi dafa tàbbi ci benn teen maanaam teeni jukki yi ni gas nii ci la mbaam mi tàbbi bi mu ci tàbbee waa dëkk bi naa mbaam mi léegi daa tàbbi teen bi kon dee na waaye day xeeñ léegi nag nañ jël ay camion suuf ñu sëkk ko xam nga bu jëlee camion wàcce ko di jël ay peel di ko sànni ci biir teen bi man peeli suuf ñu koy sànni ci biir teen bi nekk ca mbaam mi deewul mbaam mi bu suuf si ñëwee day yëlbu suuf si wàcc ci suuf suñ sànnee suuf rek mu yëlbu noonu la ñuy def di def ba mbaam mi génn ci biti li nga xam ne li ma wax xam nga teen jukki yi ba mbaam mi génn li ma bëgg a wax foofu mooy effort bi mbaam mi def mbaam la de du nit de mbaam laa wax mbaam baahima moo def effort boobu ñun nag ban effort lañ def mbaam mi doon suul yaakaar ne dee na am na xelum moom buñ ko sànnee suuf si mu yëlbu suuf si wàcc suuf mu joggi buñ sànniwaatee mu yëlbu suuf si wàcc mu joggi noonu lay def muy joggi suuf si suuf su ñëw mu yëlbu mu wàcc mu joggi ci ba doon kii baa ñu seen mbaam mi ni tongu ci kaw suuf si nii ñoom sakk nañ teen ba teen bi fees mbaam mi ni tongu ci kaw génn ñu fexe ba génn ko léegi xoolal mbaam mi effort boobu mu doon def mbaam la de est-ce que dégg nga wax du nit de mbaam ñun ban effort lañ def 2060 ba léegi 1960 ba léegi ban effort lañ def 1960 ba léegi ban effort lañ def toog fii di ngël-ngëli rek ngal élection yi ñëw ñu ngal mu jàll élection yi ñu ngal ba dara réussirun tous ndax jéemu ñoo dox ñun ay tubaab lañuy roy nangam ak nangam duñu dem bu ñu sensiwul système bii duñu dem gëm-gëm mooy yóbbu am réew boo gisee politiciens yi di wax ñu bari du ma leen gëm loolooy wax gëm te nag alquraanu karim nit mënta yor réew mi lu dul dafa sukkandikoo ci jikko yi alquraan wax moo xam julit nga moo xam ne koo julit waaye nag sukkandikul ci alquraan wax alquraan boo sukkandikoo da ngay mën a dem diggante Souleymane ak Balqiis yàgg naa koo nettali fii Balqiis buur la woon jigéen la buur boo xam ne lu ne am na ko kara bi ñu nee Souleymane dafa am ndaw soo xam ne kat ñoomu àndal mbooloo mu bari jant ba lay jaamu ak weer wi muy Balqiis moom kara ba Souleymane bindee leetar yónnee ko Balqiis leetar bu gàtt la ko yónnee bi mu ko yónnee leetar
Isa bi ko Balqis liire pare moo tax kilifa day diisoo balaa def dara rek war naa diisoo da leen lii de am leetar la ma ngi jóge Souleymane allahu akbar lii de am leetar la ma ngi jóge Souleymane lu ngeen ma ciy digal dégg nga ko kilifa noonu lay def Balqis boobu lu ne mën na ko xam nga lu ko gaa yi wax ni ko yow kay loo ñu digal rek ñu def ko Balqis neen maa kuntu qaati'atan amran hatta tasadun mooy amul menn mbir mooy jël engagement wala ma ciy jël benn division lu dama waxtaan ak yéen allahu akbar léegi ñu ne koy looyu digal ñu def Balqis ne xaaral ma essayé loolu ci misaal mooy diggante nitu diine ak nitu politicien rek Souleymane nitu diine gi Balqis ay politicien bi ci misaal mooy Sénégal gii rek li fi xew Balqis daal di jël ay koppar ay milliards laa la wax de daal di ko yónnee Souleymane pour bëgg mu noppi loolu moo fi am yooyu fi am sëñ bi yooyu fi am gars yi dañ lay xupp la xam nga wax nguur état da lay xupp wala mu xupp la wala mu faagaagal lu ko neex def mais Balqis bi mu yónnee alalam jooy ci Souleymane allahu akbar mbokk yi xam nga lu Souleymane wax ndaw ya atamiduunanii bi maalin est-ce que da ngeen may yónnee ay malati xaalis atamiduunanii bi maalin est-ce que da ngeen may yónnee ay malati xaalis lan laa koy doyee te may kilifa ak diine war koo gindi war koo jubanti war koo dugal ci diine ji may yónnee ay malat lu may doyee malati xaalis kan ngay gis mu récité fii ay malati xaalis yu ko yónnee kan ngay gis mu récité ay malati xaalis yu ko état yónnee kan nga gis fii mu di ko def gars yi day bokk si roq yi rek nga wax ci état ñu daa soof lu tax muy wax état baa ngi liggéey waaw mu ngi liggéey kay ndax yow yaa ngi am say malet mais askan wi xanaa nga leen fàtte moo na ci yow lañ bokk na sa njaboot la yow askan wi sa njaboot lañ atamiduunanii bi maalin ndax danga may jox alal lu ma koy doyee lan laay doyee ay malati alal malati xaalis ma ko doyee fa ma ataani laa xayrun li ma yàlla jox moo ma gënal fuuf muy nguuru yàlla gii ma yor te Souleymane booba yàlla yilifloo na ko jinne yi yilifloo ko mbooleem picc yi njanaaw yi ku mu yónni nga dem njanaaw yi di naaw yëpp la yàlla yilifoo Souleymane ku mu yónni nga dem waaw ngelaw li la ko yàlla tàggatal ko njanaaw yi tàggatal ko jinne yi moom yonent yàlla Souleymane ku doy waar la woon waaye xoola foofu yow li nga fi mën a jànge kilifa ak aada ñëw jox la nga ne ko ndax danga may jox alal jii nga may jox fexe ba jàppaleel askan ba doon jooy moo ma gënal allahu akbar waaw alal jii nga may jox fexe ba jox ko askan ba kenn du jooy moo ma ko gënal noonu la kilifa ak diine di mel waaw bu ñu yëkkatee alal ju bari la ko jox xoolal geestul askan wi ndeysaan ña ngay jooy am na koo xam ne fii mu toll jabaram a ngi toll ab diggante buñ ko yóbbu hôpital dañ ko opéré amuñu ko opéré am na koo xam ne fii mu toll ma ngi am ngénte suba amul lu mu ngéntee am na koo xam ne fii mu toll mbokk ma ngi dee mënu koo saraxal am na koo xam ne fii mu toll ma nga feebar boo xam ne leer na ko ni moo koy rey ndax amul lu mu demee ordonnance ñu jox la alal nga téye ni foog sa rox te bu ndalee ci état nga mer yaay kan ba duñ wax état dëgg yow laa bëgg a wax nga yaay kan ba duñ wax état dëgg ak comment doon laa xam état moomuñu réew mi yilifuñu réew mi seeni donnu ko seeni baay donnu ko seeni nday askan wee leen fal askan wee leen am ci ñoom yaakaar ni jox lan leen suñuy kaddu doxal leen ñi ci réew mi jàpp lañ suñuy mbindaan lan ñoom état suñuy mbindaan lan ñoo leen di fay weer kon dañ ñoo war a jàppale ndax ñoo leen dénk Souleymane lii la waxoon Balqis atamiduunanii bi maalin ndax da ngeen ma yónnee ay malati xaalis fa ma ataani laa xayrun li ma yàlla jox moo ma gënal fuuf te mooy mulkullaahi gii ma yor muy nguur yàlla gii ma yàlla jox nga xam ne may gindee nekk ab yonentam di gindee di teg nit ñi ci yoon di leen giide noonu la kilifa di def kenn du ma notal sama askan kilifa dëgg wër sa nangu kenn du ko notal askan moo tax mu ne ko atamiduunanii bi maalin loolu la Souleymane wax mbokk yi waaye gi nga Souleymane rek comme noonu mu def nag ba góndi Balqis ndax góndi na ko ndax wan na ko ne ko li nga yor ma soxla ba ko mooy alal ji li nga kilifa ni mu war a def nitu aada kilifa diina ni mu war a def kilifa aada loolu lay tax ma mën ko wax dëgg si Abdou Aziz
dégg nañ ko ñu ñëpp barki dim rek maa ngi seetaan benn kàddoom ci bi mu wax ci Lamine Kouré Gueye yéen ñëpp xam ngeen ko lan la leen wax kan moo xam ci Lamine tey dara ma ngi nii tëdd tey mënatul yëkkatil ci boppam dara bu dee ab loxoom dañ koy yëkkatil bu dee ab tàngam dañ koy yëkkatil mënul ci boppam dara xanaa ñeent fukki la classe ak benn koy ñaanal daal leen ni ay na aad wa man malakal ard allahu akbar Cheikh Abdou Aziz yàlla yàlla yokk ay leeram waaw ana aad ak ñi moomal suuf si mooy ñoo fi sudan kara rek ñooñu ñëpp tey ana ñu ngi ci biir suuf ñoo jubutoon ñëpp yàllaa ngay dóor yare te kenn du ko ni déet ndax yàlla bu yëkkatee yaram booy dóor amul ku naa déet waaw loolu mat naa bàyyi xel de fii nag ci àdduna bu la neexee ne di woy sab sëriñ bu la neexee di laa yaakaar yaay sama yaakaar nangam ak nangam dara jub rek waaw jub rek mooy tax koo yaakaar ëllëg mën laa dimbalee dara ndax suñu borom nee na amul kenn kuy tinu ëllëg yomal xiyaam loolu yàlla moo la jox ndigal nga tinu waaw kon nag jubal rek moo gën a wóor léegi Cheikh Abdou Aziz loolu la ñuy wax xare ci Lamine Kouré Gueye ana Lamine tey lu mu defutan ci lu baax ñàkk na ko lii la Cheikh Abdou Aziz wax lu mu defutan ci lu baax ñàkk na ko tey ana turabu siiwa ana fu Moussa jëm ñëpp naan kur Lamine nangam yooyu dafa mat a di fàttali kilifa aada moom kilifa diine daa war di fàttali kilifa aada yu mel noonu ne ko lii nga yor moo ko wax naa ko fii kar Sëñ Tuubaa ci leetaram baak Samba Laobé Ndiaye ak leetaram baak Ahmadou Khourédia doomi la jor jooju wala rakkam su ma juumee nga xam ni kenn ku ci nekk leetaram la jox doy na sëkk ak waar noonu la kilifa def nitu aada mais luñ la bokkal nga téye déedéet du noonu te fu mu toll nii tey bu ñu demee ba kilifa aada yii du ñu gisati kilifa diine gu leen wax dëgg di leen orienté di leen teg ci yoon askan wi ñoo nar a dee askan wi ñoo nar a som ndax duñ faale askan ku ci toog boo ragalu yàlla doo faale askan moo tax bu sénégalais yi fal nan fal ku ragal yàlla nan fal ku jàng alquran nan fal ku mën diine nan fal ku xam dara su fekkee itam jàngul alquran itam nañu fexe ba gis ci moom ak njub gis ci moom ak ragal yàlla gis ci moom loo xam ni dana leen doy dana leen convaincre maa la ko wax de di jëkka bu ñu deful loolu ëllëg deeñu am lu ñu naqari comme niñ ko amee fu mu toll nii sénégalais xam ngeen ne bégguñu dañu waxante dëgg sénégalais yi bégguñu bu ñu jéemut a góor rek suñu réew mii ëllëg dina am lu gën a naqari yow da ngay dem ba sax yow da ngay jaaxle da ngay dootoo yërëm sax sama moom ñeneen ngay gën a yërëm ndax loo jaaxle da ngay ku la gën a jaaxle te ay goro fi ne nag ay julit ñu gëm yàlla ay niti diine ay ñu ja mooy niti diine mooy ñu am diine rek am jàng alxuraan ñoo tax may wax gëm Sëñ Tuubaa lool gëm mag ñi ragal yàlla lool nekk ci yàlla saa su waxtu ne ñoo fi nekk laa wax te teewul ñu ngi du dund gu métti te am na ñu leen war a mën a génn ci lii te jéemuñ ko mooy lan mooy wax état bii dëgg ni ko lii nga yor moomoo ko askan wi ko moom partage ko ci askan wi wax naa ba tey du yoon mukk am ministre war oto 80 millions du yoon loolu du yoon jaaduwut 80 millions te boo doxee ñaari pas ñetti pas di nga gis koo xam ne wallahi asim laa amul lu mu jënd reer wala ndékki wala añ boo gisee politique bi tey kenn ku nekk bëgg ci ni sabaj kenn ku nekk bëgg cee dugg yu mel noonu ko waral gis naa ni tappalekat yeeg warkat yeeg wurujkat yi ñoo xëy dugg ci politique am dara ñu tekkil woon dara démb seen dëkk maam ak seen dëkk baay ñoo xëy dugg ci politique bi fen kàcc ba am lu bare loolu ñu gis nañ ko ñun ñëpp ubbil ma ligne bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 ak 88 628 81 08 ku bëgg a dugg ci ligne foofu ngay jaar incha allah may watu sax في الملك والحكم
mbokk yi kon xam naa rek ñu déglu leen baax a baax ci baat bi ak soñ mi su ko defee rek 88 le 628 19 05 88 628 19 05 88 628 81 08 képp ku bëgg a ci émission foofu ngay jaar mbokk yi su ko defee ñu xam ni li ëpp solo mooy ñu xool xalaat settantal suñu réew waaw xool xalaat settantal suñu réew loolu moo ëpp solo mbokk yi loolu su ma ko waxee mooy ñu bàyyi kenn suñu réew bañ ko bàyyi kenn xam ni ñoo ko moom te nag man bëgg sa réew nii ngay jullee di woor di natt asaka di dem Makka di def yu baax nu nii mu nekk ay farata ci yow noonu la bëgg sa réew nekk farata ndax ci ngëm yàlla la bokk maam boo doon complété ngëm yàlla mënta daje mukk te bëgg sa réew bokku ca képp koo xam ne ak ngëm yàlla mat na day bëgg réewam waaw képp koo xam ne ngëm yàlla mat na dana bëgg réewam maam mënoo complété sa ngëm yàlla te booloo ci bëgg sam réew waaw ab cër la ci ngëm yàlla ab xaaj la ci kon il faut ñu jéem a bëgg suñu réew nekk ay patriote nii ñu wax ay patriote fii nag ci réew mi daanaka lu leen neex rek la ñuy wax bari waa ne ku ñu woo ku bëgg réewam fekk bëggul réewam boppam la bëgg boppam lu koy jàllale waaye ki bëgg réewam da koy jaral ki bëgg réewam bu ñu tegan bakkanam ak réewam na ko réewal gënam bakkanam ndax réew mi day continuer te yow yàgg da nga fi bàyyi réew mi kon na la réew mi gënal Sidy Lamine Niass ba tey jii ñëpp a koy fàttaliku lu ko war lan jëlan réewam teg ci kanamam te ilaa xiyaami saa kenn du ko fàtte kenn dootu fàtte Sidy Lamine Niass kenn dootu ko fàtte ndax lan dafa jëlan réewam wan fi mu bëgg a dem mu fekke ak mu ñàkk fekke lu mën a xew rek na wax bëgg-bëgg ak fi muy teg tànkam ba Sénégal dem ndax fii moom kenn du fi sax looy faral di wax ni yooyu moom jërul di sax xii jëru ko jullit moom nay war a dund tay ak dee tay rek nekk ci li nga war ne rek loolu am sens ndax loo gudd fan da nga fi jóge loo gàtt fan moom nit koo mën a gis ci àdduna yàgg da fiy jóge kon yooyu moom li am solo daal mooy li nga war a def ko te yonent yi mos a koo saaba yi ni xam ngeen ki gudd fan daal leen ni gudd fan mooy koo xam ne ki gën mooy koo xam ne aw fanam gudd na par lépp mu def ko ci lu baax sa fan gudd par lépp nga def ko ci lu baax waaye bu soo fan guddee te lépp nga def ko ci safaan yow guddoo fan da ngaa gàtt fan bu soo fan guddee te lépp nga def ko ci safaan yow guddoo fan da ngaa gàtt fan bu soo fan gàttan te lépp nga def ko ci lu baax it nag yow gàttoo fan da ngaa gudd fan dégg li ma wax maanaam bu soo fan gàttan te li nga jot a dund lépp nga def ko ci lu baax gàttoo fan de da ngaa gudd fan réew mi nag foofu lañu war a xoole noonu lañu war a doxale suñu bëggee ëllëg ñu am réew mu baax suñu bëggee ëllëg mbokk yi sénégalais yi ak sénégalais yi ñi nga xam ni ñoo ñu fi wuutu ni ñun day wax dëgg yàlla waruñoo mu jëpp sa bi mu réer ñun ñii nag moom ñun ñii nii sénégalais yii suñu sàgganu daal leen ko mujjee mu réer ñoom ndax dafa am ci lu xew ci réew mi loo xam ni ñu bari dañu ko bàyyul xew di nga noonoo gi am nii diggante 2012 ak léegi amutoon ci réew mi noonoo gii nga gis ci nit ñi nii ñun noonoo nii ak rayante gu métti gii nga gis ak bayante gii ak nit ñi ñu sàcc kenn xamul fu leen jëme ak nit ñi di réer yii xewutoon moo tax yooyu yëpp dañ cee war a def am njàngat mbir duy xew rek ngay bàyyi muy jàll da nga cee war def am njàngat lu waral bañante gu métti gii
ba léegi nit ki di ngi mën ngeen a bokk sax benn société bu ngeen liggéey waaye kenn du yore sa morom jàmm mën ngeen a bokk génn kër di yeewoo nday ak baay sax da ngeen koy bokk léegi du ngeen jubboo nday ak baay laa wax da ngeen koy bokk ba pare du ngeen jubboo nga bokk nit ki jenn jëkkër du ngeen laale bokk nit ki mën ngeen bokk ab sëriñ sax bu ngeen jébbulu mais da ngeen di xeexati seen biir bokkub daayira du ngeen jubboo du ngeen laale bokkub koñ du ngeen mën a fréquenter du ngeen laale bokkub benn société bu ngeen di liggéey moo xam ñu bokk Baol Média wala ñu bokk feneen wala gënee kër gu maa doon ci kër yi média yi du ngeen laala du ngeen tuddee du ngeen nangam maam yooyu moo yaatu société bi moo yaatu ci société bi nga gis rayante gi ni mu baree ray nañ diw dëkk sàngam ray nañ diw sàngam sëriñu daara ba def na lii donga ba def na ko lii maam jàngalekat ba def na lii muy maître France ba def na lii élève ba def na lii élève ya def na lii nanga bi def na lii sëriñu taraax ba def na lii ñaankat ba def na lii mburub lam ba def na lii footballkat ba def na lii comédien ba def na lii maam musicien ba def na lii yooyu rek ngay dégg léegi yooyu rek ngay dégg ba kañ xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di saagante di ñaawalante di wax ju bon épisode yi ñëw ci théâtre yi ñëw gën a yàq réew mi théâtre yi nga épisode yooyu gën a yàq réew mi ray gu bari gii ngay gone di ko da ko daa xamoon épisode yooyu bokk na ci li ko waral man maa la ko wax épisode yi ngeen di seetaan ci théâtre yi bari na ci bokk na ci li gën a waral ray gu bari ndax dañoo war a suyee ay téléfilm yoo xam ni xam nga day dëppoo ak suñu culture li ma lay wax ni lu am solo la mais téléfilm yi ñu seetaan léegi dëppootu ak suñu culture tey boo gisoon Baye Cheikh Gaye mu nekk ci scène de théâtre ah di nga xam ne kii kat maam yi lay bëgg a wane cosaan lay bëgg a wane nangam na lay bëgg a wane lay dëgg la bëgg a wane lu ay caaxaan la bëgg a wane bu waxtu julli jotee nangam mais tey yi nga gis tey da ngay gis benn waay def ba am booy disco xam nga benn xale bu jigéen ñëw toog ci kanam ci kawam sol benn bu gàtt boo xam ni damay faral di wax ne jigéen ñi nga gis télé yëpp ñuy def ay téléfilm yii muy épisode yi nga seetaan doo ci gis genn jigéen ju toog ay tànkam mu bàyyi ko nii force ma teg la tànk yi ndax buy bàyyi tànk yi taat yi génn li ma la wax seetlu nga ko benn xale bu jigéen bu ciy toog ci théâtre yi ngay gis nii épisode yi ngay gis doo ci gis benn xale bu jigéen bu toog nii ak say tànk nii rek teg ko nii rek force nga jël sa benn tànk gàll ci beneen boo ko def say taat génn loolu mooy la jën aada la ban culture la culture bu bon aadee tubaab yàq suñu bopp góor ñi loolu bokk na ci li leen di tëleloo yàgg naa ko wax fii day faral di loolu sax naa ci ma sa émission bokk na ci liy waral góor gu tële góor goo xam ne fu mu toll may gis pooju jigéen weeni jigéen ginnaawu jigéen góor goo xam foo toll yaa koy gis loolu dina tëleloo góor même sa waa kër sax say soxna sax waroo bokk ak ñoom benn kees bokk ak ñoom nangam day tëleloo góor man maa la ko wax waroo fu ñu toll la gis moo tax mag ñi loolu ñu nu jàngaloon ku ci mel ne Seex Al Xadiim bi jàngal ñu ay kees nga xam ni seen kër yi ni ñu ko daan defal keesu góor ñaa ngi nii keesu jigéen ñaa ngi nii keesu donga yaa ngi nii maam keesu daara ga nga xam ni kenn ak sa morom du jotee dara yooyu bokkan na ci li gën a baax ci góor ba tey mais day sur kër yi paraj dugg génn yaa ngi yem ci po yi jigéen yi yaa ngi gis weeni jigéen yi lu leen ngay gis ci jigéen ñi léegi nag yooyu yëpp nga di ko gis da lay gën a tëleloo woon maa la ko wax même góor gu dul fréquenté ay soxna lu bari ak góor gi fréquenté ay soxna fu mu toll dina ci biir soxna yi duñ bokk mukk ñoom ñaar ki dul fréquenté soxna yi lu bari kooku foo ko fekk muy gën a doon góor ki dul fréquenté soxna yi ci soxna yi jamono ji laa wax nag ngir laa siruf sàggati soxna yi li ñuy waree seen i taat ni ni génnee seen i awra ni ni génnee seen nangu yooyu bu sëbat yàggee tege day mujj du maa def dara te bu njëkk góor bu tegee bëtam bu tegee ci pooju jigéen képp day tàggoog sagoom day mel ni ko téyetul ndax lim gis la xamul loolu nag day yokk góor mais comme yii xew yii sëñ bi yeneen la boo gisee may faral naa épisode yi waroon nañ ci waxtaanaat maam loolu luñ war a waxtaane la gone yi di ko seetaan yaakaar nañ loolu moo war a am da ngay gëm ni da nga war a am gelew fi saas da ngay gëm ni da nga war a ab coro boo xam ne nii kii di def ak moom nga war a def ak moom bokk benn lal tëdd fóonante xam nga gone sant ay tànk xam nga maam yooyu la nga war a gëm di saxalante di leelante du jabaram yooyu ngay gis ci épisode yi te kenn du ci jëkkër kenn dañ ci gis sax ñoo xam ne ci nuy ñu see théâtre mënoo jëkk baa nga sax
ëmbalante am ca biir lañ ci am ca gis ci koo xam ne ci loolu sax mën naa waral mbëggeel am ca bañ takkante loolu sax mooy tane waaye lu ci mën a xew mooy yooyu moom dafa xaraam te moo bari te moo yaatu épisode yi ngay seetaan yëpp léegi noonu la mel col yi bon lay sol li ma lay wax gis nga ko xam nga ko ëdd baa ngi may dégg xam nañ ko kenn jàngalatul gone yi culture wax naa ko boo gisan théâtre bay Cheikh Gueye wala théâtre kay kat ñi nga xam ne culture la jàng nga xam ne mën nga cee jàng lu bon am ci xam-xam am ci dara defatuñ ko mbëggeel rek ñoo waykat yeeyam nee naa looy diglu waykat loo ci diglu ñoom ñëpp da mbëggeel la wax ki wax mbëggeel tas na ñetti yoon ku muy jàngal mbëggeel ni ma jàngal mbëggeel man tas nga ñetti yoon ba ñeenti yoon naa muy mbëggeel koy jàngal mbëggeel xanaa oustaz Bay Jaay nooy tasa ñetti yoon ni ma jàngal mbëggeel yow ko wax mbëggeel waa xamoo luy mbëggeel yaa ngi nii war a takk jabar yaa ngi ci say 60 ans wala say 50 ans tëkk koo jabar di way mbëggeel yow war nga maa jàngal mbëggeel yow yaa ngi nii war a sëyi woo yow jigéen nga yaa ngi say 40 ans wala say 45 ans war a am jëkkër am njaboot mu wuuf la amoo ko naan mbëggeel koy wayal mbëggeel moom yéen il faut ñu xaw a yeewu il faut ñu jéem a génn suñu xel yi nekk ay nit yoo ay intellectuel la ñuy jéem a doon li ñuy dugg ñu koy xam li ñuy naxa ñu koy xam ba ñu yàq suñu temps yu bari maanaam yi réew mi li fi war a defaru daa bari te ñu toog di ko seetaan muy gën di jëm kanam li ma gën a naqari ci épisode yooyu nag yii li may naqari bi ma ci gën a tee naqari mooy léeg-léeg day ci épisode boo xam ne maam ci misaal di jëkka damay wan ginnaaw mu jël paaka jam ko mu dee gone yi di ko seetaan nii te au lieu que ñu def sax mooy 12 ans wala mooy nangam yooyu ci télé tubaab bi nga ko gis waaye suñu gars yi du def loolu léegi yaa ngi toog yaag sa njaboot di ko seetaan sa doom a ngi yor fii paaka bu ëllëgee da koy essayé ci xele bu ndaw bi mu doon bëreel wala muy foog moom da yor paaka rek ko jéem a jam ndax gis na ko ci télé bi xamul li paakay jariñ loolu itam bu ko màggaalee bu ëllëgee jam nit du ko du allahu akbar jam nit du ko def muy dara billahi jamante gu bari gi ñoo xoral 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 19 05 88 628 81 08 bu ko defee rek xam naa ni boo ubbee ligne bi pare nga maa ngi ñëw tuuti son 88 628 19 05 88 628 81 08 yaakaar naa foofu la ñu mën. لو شكوري في دار السلام وفي طوبى بذكر حكيم قد نفى ضرري سألت بعد عود برجاله سألت بعد عود برضا لهما ألا يلاقيني شيئا من الغرام شيئا من الغرام شيئا من الغرام ذا البشارات بالآيات والسور نشهد بكوني عبد المحسن سور وأن يسلمني من كل مهلكتي بالمصطفى من بماض حين وصل بحرب وأن يسلمني من كل مهلكتي بالمصطفى 88 628 19 05 88 628 81 08 seen émission xew-xewu jamono ak seen mbokk seen Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi min al xaqi ila al xaqi hatta ataat yaqi incha allah rabbi gis nga di jëkka li ma la doon wax nii ci maa ngi jégalu maanaam li ma la doon wax ci wàllu kii maam
comme ni ñu war a fatoo ni ñu war a nëbbutoo ci jigéen ñi ni leen war a tëjoo li ma la wax ci ni mu andee nit ki gën a doon ci misaal góor gi nga gën a doon sax dëgër nga doon góor sa ngóor gën a dëgër waaye ci misaal li ma ko wax mooy dina tax télé yi doo yomb li ma la wax ni wutal am xar mu góor xar nga wut say xaru jigéen nga dugg ko ci biir xar mu alde laa de xar moo xam ni maam xar mu góor mu kóoy mu baax mu alde nga wut sa xaru jigéen sa ñetti xaru jigéen wala ñeent dugale boole génn gét bañ koo yeew buy soog a dugg si ni ko gis mu ñàngal nii ñaari fan la fay nekk tëb ñetti fan bu ëllëgee boo ubbee bu doon ko fekk ci xaru jigéen mu ni yët nii yàgg dootu tëb xam nga ko waral jige gi mu leen jige maam duut sawara duut am seen diggante ñoom ñaar diggante moom mu góor mi ak xaru jigéen sawara duut am seen diggante ba mën a tee mais boo yeewee xar mi nag boo yeewee xar mu góor mi xaru jigéen ne ne boo ko yiwee rek boo ko yóbboo la nga bëgg ci moom mën na ko def man li bëgg wax mooy góor moo wërte ne ci biir ay jigéen lislaam lu mu def rek la tax mu def ko xam na ko la tax mu def ko xam na ko léegi nag li ma gën a naqari ci épisode yooyu mooy li ma la wax léegi maam paaka yooyu nga gis léegi te bu njëkk xewutoon ci théâtre njëkk yi kenn musu ko gis léegi rek xewal na ay fital bu fekkee ni sax yow kon da nga koy seetaan yow man nga xam nga li xew di ko seetaan xale yi bañ koo seetaan garaw mais léegi yow dugal nga télé bi ci salle bi yow yaag sa télé gone yi nga wutal leen télé bàyyi leen doo leen contrôler loolu mu la gars yi def di wut seen télé ne ci salle bi ñoo ak seen jabar wala ak seen kan léegi rek gone yi ñu bàyyi leen ak seen télé ñoom ci yorandaay wala nangam bàyyi leen nag duñ leen contrôler ci dara du noonu da nga leen a war di contrôler li ñu seetaan ba xam baax na wala baaxut est-ce que war na woo seetaan lii ndax da ngay gis ci seen épisode yooyu gis jëkk koo xam day jëkk baaga muy necc lu mel ni àll yor seen fital yooyu jëkk baaga mu ni tuyi nit tuyi ñaar tëdd ñu ni dee la léegi loolu day net sa bopp bii da ngay mujj yow rey nit doo ko def muy dara wallahi nit ki lu mu yàgg a seetaan day mujjee attiré attention ci moom da ngay mujj dee ka da ngay dem ba fital nit nii mu dee quoi est-ce que rey gi ni mu baree ni bari woon na ni bu njëkk barki ni mu Tuubaa gi déggoo fi dongob daara bu rey bu jam nit te loolu amoon na fi daaw at lay toll dongob daara bu rey sëriñ daaraam barki ni mu ab donga rayaat fi baye sëriñ kon luy tolloog at ñaari sëriñ daara donga rey leen ci paaka di ay tëddaale ay paaka yooyu daa xewoon mais fàq yi donga yi di fàq buñ fàqee loolu sa des émission buñ fàqee ànd gi ne ànd ak ñi bokkut ak ñoom ñoo leen di wàll ay jikko yu doy waar jikko yooyu rek bu ñëwaatee ci daara ji moom la ñuy bëgg a utiliser moo tax ab dong bu nekkee mag ñu toog ko sa loxo fexeel mu jóge sa daara da yàq say daara da yàq say dong yooyu mooy yi xew nag yooyu yëpp li ko war mooy épisode yii ñu seetaan li ci ëpp moom la da ngay ko yor jaasi gis ko yor paaka gis ko yor fital tuyi léegi loolu day mujj gore gi day yaakaar ne moom loolu du dara rey nit nii du dara rey nit fu doon nii kuy mujj du ngay yaakaar du dara du tus wallahi la sim ñii rey ñëpp loolu la yaakaar fu doon da ngay dem ba dee da nga yaakaar rey du dara te loolu ñun ñi ñoo ko ji suñu njaboot ñoo ko ji suñuy doom ñoo leen bàyyi nu leen neex def nu leen nangam def affaire gentleman nga koy jàppe affaire góor yàlla nga koy jàppe da ngay mujj yaakaar loolu mooy góor yàlla loolu mooy gentleman gone goo ci gis suifu doon ma nga yor paaka ci poosam wala nangam bu ngeen xawee xuloo tuuti ngay ko fii ngay xuloo nit taxaw di wax ak moom nekkate ind la bu yàgg jël paaka jam dok ci garaaw nooy def dee ngay def ñu naa fii la nekkan di wax nangam yooyu yëpp fexe na mu dugal ko ci njaboot bi te ñu na du kenn loolu ñu na ñoo yoru suñu njaboot ñoo leen éduqué wul ñoo leen tegu ci yoon booy yi fu mu toll nii boo jógee fii di ñibbi boo jëlee tax si dem nii da ngay romb ay booy yaa ay booy yu ndaw yoo xam ne ay mineur lañ nga gis leen ñuy génne ci rond-point Mbàkke bii di dox wuti Touba ay gone ndaw ay kër lañ jóge barki dem moo ci mujj sama yoon ni nee naa poro tas bi man ñii man jaaxale ndax man toujours fu may ñibbee damay gis ñu topp rob kii biir gi oto bu leen romb nañ ñu kar ko ni ko yóbbaale ma surtout oto yu mag yi te ay gone yu ndaw lan lu ñuy wut si Mbàkke heure boobu lan lay wut si Mbàkke heure yi may jóge fii ay une heure nangam wala minuit nangam loo fi wut si kon loolu mooy wane ni jubuñu te ci kër yi dëkk ci Touba koo ci tuddoon doomu ay di buri sara ay sa waay yi kër xamu ko waay 88 le 628 1905 88 628
81 08 88 628 19 05 88 628 19 05 waaye 88 628 81 08 seen émission xew-xewu jamono seen bokk seen Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdaws min al xaqi ila al xaqi hatta asal yaqi incha allah rabbi yëkkatuñu so xam naa yaakaar naa ni waxtu sax ma ngi kii ndax 30 la war a jeexal te ñu ngi ci 26 ko fee rek xam naa ni day daal di xaw a tàggatoo wala yaakaar naa di jégg lu baax a baax ci kàddu gi soñ moom léeg-léeg mooy loolu ay sant yàlla bu baax a baax su ko defee rek di jëkka maam nit ñi nañu xamaat nañu jéem a xoolaat seen doom yi télévision yi ñu yotti kër yi nañuy xool li ñuy seetaan nañuy xool li ñuy seetaan bu ñu rek bàyyi xale yi jëndal naa leen télé ña nga calee di seetaan ñun ña ngi fii di seetaan déedéet del xool ñoom li ñu war a seetaan daa am lu ñu war a seetaan théâtre mën nañu koo seetaan mais ak théâtre am théâtre boobu yow na la jaral nga saytu ko vérifier ko xool ba xam ban façon théâtre boo xoolee moom leere bii ne buñ mën di seetaan la ngay bàyyi ñu koy seetaan bu la leere ni bii moom ndax am na yoo xam yàq ay jikko dong la waaye defaru jikko ndax am na yoo xam mën koo seetaan ba mu jeex ba ca feeba doo xam li ñu bëgg a wax ñoom kon loolu yàq jikko dong la waaw kon nag yooyu doo bàyyi rek ndaw ñi ñu nekk ja wallahi asim daa la wax lii ma lay wax lu wér cëng la ni rayante bii ngay gis ñi ci ëpp mooy téléfilm yii ñuy seetaan moom la ñuy dem ba dëggal ko seen jëmm yaakaar loolu du lu garaaw moo tax muy lu mat a segg lu mat a jóg lu mat a waxtaane néewaar nga xëy ba yat sa déggoo fa néew ray nañ fa nit jam nañ fa nit fetal nañ fa nit dóor nañ fa nit nangam te yooyu yëpp mooy bàyyi gun bàyyi suñ ay jikko mu yàqu suñ jikkoy njaboot yàqu la ma déggan aadi ñas yàlla ko yàlla yokku wér lam noonu fexe ba baax yomb na waaye fexe ba sa njaboot baax moo gën a jafe ci jamono ji lu wér la mu ne fexe ba baax moom yomb na waaye fexe ba sa njaboot baax moo gën a jafe ci jamono ji ndax contrôler na nga li war a contrôler yombut te da ngay defar sa doom ba li nga bëgg yaakaar di ko am mu génn ci mbedd mi ñu yàqu xam nga wax man ngaa yar ban yaakaar yow yar nga mu génn dajeeg ñoo xam ne kenn yaru leen ñu yàq maa funtooni moo tax mucc jafe mucc bokk na ci li gën a jafe
di jaka li gën a jafe ci àdduna mu ci bokk na ci ndax gone yi boo leen doon dégg ci mbedd mi tey boo leen di dégg ngay dox nii rek yow di leen bàyyi xel mel ni du leen bàyyi xel démb dong ci mujj am na benn booy moo xam bi ma koy romb bàyyi ma xel waaye ma déggee moo wax damaa ges xool ko ba mu xool ma xool ko mu xool ma daal dem mu leer ma ni kii moom bu màggee nii ci dëkk bi ak ki moroomam xaw ma lenn moom waaye li ñu bëgg duñ ko am waaw bu fekkee noonu la ñu war a màggee booy yoroon façon saaga yoo xam bu ñu la ko saagawoon da ngay tudd yàlla da nga naa yu saaga fan lañ ko dencoon yow mi leen màggaleen at yu bari mosoo xam saaga woowu booy yu bari ci booy yooyu fu mu toll nii mooy wax ak yow ña ngi gees ci seen kër yi bàyyi leen koy defee ndax gees dafa jafewut mën ngaa nekk ci kër santank nangam te teewul mën nga koy def te du ko xam booy yu bari ñoo ngi koy def seen duusi bàyyi ak ci kër yi te du ko yëg booy yu bari dañuy gees fii te kenn du xam nga xam ne tey loolu bu ñu ko màggaalee te ay booy la yoo xam ñu ngi ci dëkk yu bari fi kenn du leen tudd seen waajur yaa ngi ci kër yi ñu am na ñoo xam ñu ngi ñuy dégg waaye duñu leen tudd am na ñoo xam seen jabar dañuy ragal xam nga boo takkee jabar ragal ko napp ko ba ragal ko loolu am na fi am ñoo xam fu mu toll nii seen jabar yi fii lañ leen yow ci baat luñ leen wax ñu def kooku nag boo amee moom doom jooja doom ëllëg bu tekkee yàlla man maa la ko wax moo tax ma ne góor gu tàng ku baax ci jigéen la góor gu tàng lu baax ci jigéen la xanaa xamoo ne góor bu tàngee yàlla mën na koo may njabootam barkeel ndax wormaal ko jabaram di wormaal bay am ak moom doom mën a muñ tàngaay wow yàlla mën na ko ca may njaboot ko barkeel mais góor gu ni yëgg ni yatar ni xaram yar fu la diri nga jëm fa ay doom yi manqué ak doom yi tooy ak doom yi ñang képp nga yam ndax lan seen yaay mii nga ragaloon lu mu la wax nga def doo dóor doo gindi doo yar doo nangam te loolu dafay bari de am na ñoo xam ne lu leen seen jabar yi wax bii léegi def ko ragal sa jabar façon ragal goo xam da ngay tudd yàlla dangay koo xam ne boo ñëwoon boole ko ni ko nangam du sañee wax du wax de te mën ci kër yi yor ñaari jabar ñetti jabar di farlaa am koy àndal loolu dafay bari dañ ci def émission incha allah yooyu dafa mat a bàyyi xel ñooñu nag kun amal njaboot ci ñi ragal seeni jabar seen doom yooyu ñi ci ëpp ñoo def garaaw wala yëpp yi ndax ku leen naa déet amul li sa baay la war na yar sa baay ñi mawul sa yaay fu mu lay yare sa baay war a yar te ñi mawul sa yaay fan la lay yare kon yéen jigéen ñi bàyyi leen ñu yar seen doom yi ñi yar seen doom yi ba ñu leen dañ leen a bëgg doom ki koy gindi ki koy teg ci yoon boo dee ba màgg kenn ku ne ci ñun ñii bi nga màggee nga xam ne sa baay laa bëggal bi nga dee ba màgg ngay xam ne nekkat sa waajur laa bëgg man bi may nekk bone sama papa amul musuma may jot dara tous doo ko may buy sàkkat ni la ñëwoon moom buy jàng alxuraan ni la ñëwoon moom da nga boo mënta jàng di nga toog ci wetam buy jàng xasaayit nga xam ni du la may temps du la ko may ci dara buy naafi la lay woo loolu yi nag tey sëñ bi moo manqué te mag ñi noonu la doon def ñoom kon xam naa ni yaakaar naa ni émission bi war naa jeex buñ ñee dis yaakaar yaay war a ñëw xam naa rek day tàggatoo bu doon tàggatoo su ko defee rek du yaay ñëw bu nee dis incha allah waaw baax na di siyaar baax a baax rek soxna Ndeye Guèye gu ñànka ndeysaan yow ma ngi bàyyi xel ñu ngi ko siyaar baax soxna Ndeye ñu ngi lay siyaar baax a baax ñu ngi lay bàyyi xel baax ñu ngi nuyu waa guy ñànk gépp waa Daaru Tansil ñëpp ñu ngi lay siyaar ñu ngi siyaar ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn di teg siyaar bi sa loxo siyaaralu sëñ bi lu baree bare itam waaw ñu ngi lay siyaar bu baax soxna Ndeye Guèye ñu ngi lay siyaar lu baree bare waaye noonu lay siyaar bu baax itam sëriñ jiili sëñ jiili si sa fële ca demin ba ñu ngi ko siyaar baax a baax mooy itam day sànn nee na mag ni teewlu sëñ jiili ñu ngi lay siyaar baax siyaaral ma sëñ Ablaye Wilane sëñ Mortal Wilane donc foofu ci daal sëñ Moussa Mbaye Sam ñu ngi ko siyaar baax a baax di siyaar waa demin ba yëpp rek waa pénju sëñ am sam moom ñun ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax ñu ngi bàyyi xel foofu ñëpp ñu ngi lay siyaar di teg siyaar bi sa loxo
nga jàlleel lu ko foofu fépp ak mboolem ñu ni bàyyi xel rek ku ci mel ni sëñ Omar Baye Omar Sarr moom ñu ngi koy siyaar lu baree bari ma ngi ñuy bàyyi xel sëñ Omar ñu ngi lay siyaar baax a baax ak mboolem ñu ngi bàyyi xel rek fu ñu mën di nekk ci biir réew mi bitim réew ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar lu baree bari di leen bàyyi xel di ñaan yaa subhaanahu wa taala assemblée aar leen xam naa ne bala ñoo siyaar yaatal ko dañuy dugg ci kii yi ci garab yi doog a kii salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi siyaar baax. oustaz ñu ngi siyaare. ku baax kooku. as ndongo Cheikh Thioy. sëñ Cheikh ñu ngi siyaar Thioy. ñu ngi siyaar naka tey. ñu ngi sant bu baax kay Thioy. lii amat na solo. wallaay ndeysaan. ñu ngi ñaan suñu borom defal na ay tawfeex. wallaay ndeysaan. lekk sëñ Tuubaa. wallaay ndeysaan amiin. yëf yi amat na solo lool de. ndeysaan da nga baax. wallaahi waxtaan koy déglu. ndeysaan. doo bëgg a woote sax. ndax yàlla. soo gisee ñuy bàyyi ba cat li daal. am solo moo tax ñuy bàyyi ba cat li. ndax yàlla. yal na yàlla bàyyi sama xel. amiin ba sëñ Tuubaa. lekk sëñ Tuubaa. amiin. ñoom ñu waa rajo bi ñëpp. wallaay ndeysaan ñu ngi lay dégg. te nuyu bi sa loxo. wallaay ndeysaan. ñu ngi ko jaajëfal bu baax sëñ Cheikh Thioy moom ndeysaan sëñ Cheikh Thioy ku bëgg émission bi ku bëgg émission bi moom ak bëggam àgg na sax ci bu amutoon jot sax temps bi sax bu ko moytoon ba mu leer ko ni déglu la sax du tee dina dàkk waxtu mi am moom woote ngir bëggum ko bëgg sëñ Cheikh Thioy moom kenn la yaakaar nañ ku ñu xam-xam ni ku yàgg dugg ci émission yi la ñu ngi ko siyaar baax moom sëñ Cheikh Thioy moomu fële ca kër sëñ Tuubaa gi Daaru Manaan di ku baax na di ku yaatu di ko siyaar baax di siyaar mboolem nag ñooñu muy toogal foofu ci kër sëñ Tuubaa googu ci Daaru Manaan mboolem mbokk yooyu nga xam saa su ne ñu ngi bàyyi xel émission bi ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar ne ñu jot li ab siyaar ci ñoom ñëpp rek waaw ñëpp daal ñu ngi leen siyaar bàyyiwuñu kenn góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñoom ñëpp daal waaw mboolem koy bàyyi xel ak foo mën di nekk ñu ngi lay siyaar xam naa ne di jëkka kon dañuy joxe garab yi rek doog a continuer ci kii bi ci siyaar bi en attendant ko ci bëgg a duggaale itam mën ngaa dugg addu incha allah ci diggante bi bu ko defee rek xam naa ni day daal di bàyyiloo nit ñi xel rek ci ni garab yi